ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi lay nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax di leen doppeel di leen jox seen wàccuwaay ñëpp di leen wax ñëwati nañ seen waxtu julli heure de prière yi waa 19 ou 15 muharram 1442 atum hijri bi du 28 août ou 3 septembre 2020 waaw fajar si ñu ngi koy salaatu 5h43 minutes suba si ñu ngi koy julli 5h58 minutes tisbaar ñu ngi koy julli 14h15 minutes takkusaan ñu ngi koy julli 17h pile timis ñu ngi koy julli 19h31 minutes geewe ñu ngi koy julli 20h31 minutes yal na yàlla nangu suñu jaamu bu néew ak mu bëri wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi nga seetaane vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.